dafa am kàddu gu may dénk Mabouba Diagne ministre bi yor wàllu agriculture élevage ak souveraineté alimentaire. Alaaji bu Saaxo danaan wax naan bu ñuy lekk ki sippali bu jëkkee yor loxoom bu giiroo amee moo ko sabab benn parce que Sénégal dafa soxla 830 000 moutons 830 000 moutons si je comprends kon tey Sénégal amul benn million de moutons maanaam 1 million de moutons yu ñu war a tabaskee amul Sénégal ba tax na ci 830 000 moutons yooyu 250 000 yi dañu koy importer Mali Mauritanie kon fii Sénégal disponibilité mu ngi toll ci 580 000 moutons kon million de moutons sax amul Sénégal ça c'est grave plus que grave bu ñu seetee li am ci ay page d'élevage ci réseaux sociaux yi ci Sénégal bu ñu seetee nombre de personnes yiy développé wu ci biir élevage bu ñu xoolee nombre de bergeries yi am ci élevage bu ñu xoolee nombre de foires yi ñuy def ci élevage fii ci Sénégal bu ñu xoolee njëg gi ñuy jaayee mouton ci Sénégal fii dong la am bu ñu gisee nit ñi compétition bi ñuy def ci wàllu mouton fii dong la am dem leen ci rencontre FIARA bi ubbi tey ji alors nekk te coow li Sénégal dajalewul sax lu mat benn 1 million ci ay xar pour ñu tabaskee ko c'est un problème li ma ciy dégg mooy bi ñu demee ci journée de l'élevage bi ñu defoon ci diwaanu Kaolack dafa am kàddu yu bàyyeekoo ci Alioune Dembouré Sow donte bokkuma moom xalaat ci wàllu politique ak ni muy gisee mais dafa def proposition bu am solo bu tegu ci xam-xam parce que nee na élevage mënut a développer ñu am ci autosuffisance lu dul ni dañu dooleel càmm caawa gi muy sàmm yi ne ci àll bi alors càmm caawa gi lan moo tax kenn mënu koo dooleel mooy vol de bétail loolu moo tax le premier ministre Ousmane Sonko bokk na ci li mu jiital sax laataa moo wax ci wàllu mouton yi ak nombre bi mu wax ci nu ñuy fexee ba jëlee fi vol de bétail bi nga xam ni moo tax élevage mënut a développer Sénégal élevage mënut a développer Sénégal parce que ndaw li war na dugal loxoom ci élevage bu demee lépp 1 million pour jënde ko ay mouton dañ koy sàcc non seulement dañ koy sàcc mais ñu koy sàcc si dañ koy rey tax na foo daan dem ñu doon génn ñetti kuuy tabaskee benn jaay ñaar yi tey boo fa demee benn sax duñ ko ñemee jënd xaalis la ñuy dajale balaa veille ñu soog a dem jënd tabaski c'est catastrophique réew boo xam ni élevage dafa war a màgg ñu war ko waajal mënuma gëm Sénégal ni li ñu soxla motul million ngi xar ñu waajal ko ren ba déwén te mënuñu dajale ci ay mouton lu doy Sénégal ba ñuy importer ci ay xar Mauritanie ak Mali. beneen bi ci des dafa am benn phénomène boo xam ne man maa toog ak Mabouba Diagne mu ni ma loi bi daf ko interdit te daf ci teg ay daan maa ko posé question ni ko xar yu ëmb yi ñuy rey ci daral yi ak seras lan moo ciy pexe ak lan moo tax gouvernement bi mënut jublu ci xeex phénomène boobu mun ma et pourtant loo ci xamul yoon bu Sénégal daf ko daan kenn warut a rey xar boo xam ne dafa ëmb alors tey pratiquement boo demee ci fi ñuy rey ay xar fépp foo gis fukki xar yu ñu rey bu la neexee nga jàpp ni ñaari wala ñett yi dañoo ëmb ñaata mbotee ay fœtus la ñuy jël di ko sànni par jour loolu boo ko évaluer ci at mi daanaka xaw naa tolloo ak limu mouton yi Sénégalais soxla ci tabaski mais yàqu googu mënta àndandoo ak mukk ñu am autosuffisance en mouton dañuy rey xar yi ci façon bu ñaaw dañ leen di rey ci façon bu ñaaw di dindi fœtus yi di sànni yenn saa yi nga gis xale yi ñëw jël ëmb bi parce que tout était mu mat ñu couver ko quelques jours mu daal di mat mën a taxaw ñu koy xool di ko jox meew xam nga loolu c'est catastrophique loolu musiba la kon yooyu tey mooy li tax élevage mënut a développer Sénégal muy rey bi ñuy rey xar yi ëmb benn bi ci des mooy vol de bétail mais ci loolu nag ki may interpeller mooy Mabouba Diagne bu ñu yónnee histoire ci yonent yàlla Yuusuf ci bi ko doomu bàyyi dugalee ci teen bi te ñu génne ko am njëgg jaar fa génne ko ci teen bi dem jaayi ko ci benn dëkk buur bi jënd ko yàlla ngi ñuy nettali ni bi buur bi rencontré ak Youssouf ñuy waxtaan
li buur bi jëkk a def mooy dafa gis ni kii li nekk ci moom du lu waa réew mi war a découvrir parce que sinon kon ñoom ñëpp dañuy yeewu loolu mooy doxalinu politique gu nguur kii li nekk ci moom ci xam-xam bu ko waa réew mi découvrir ñoom ñëpp dañuy yeewu te loolu arrangé wuñu kon li ciy pexe mooy naa ko def man sama conseil particulier mais yonent yàlla Yuusuf daf ko tontu ni ko man mënu ma nekk conseil kenn li ma bëgg mooy dëkk bi yëpp jariñoo ma ndax man dama sérieux te dama compétent xafizun alim dama sérieux te dama compétent foofu lay renvoyer ministre de l'élevage compétence du ci sa bopp yow dong mais compétence c'est pour tout un pays sérieux du sa propre business mais business bi Sénégal gépp bokk la te tey boo demee ci secteur élevage dafa sombre mbooleem éleveurs yi mbooleem agriculteurs yi ñëpp ñu ngi jooy jamono ji nga xam ni ma buuba moom mu ngi yokk dooleem mu ngi yokk kantanam ñëpp xamoon nañu ni ma buuba Diagne éleveur la agriculteur la d'accord mais duñ toogee ba tey muy gën a yokk man-manam di gën a yokk capacité am du woon moment bi nga xam ni dañ koo dénk askan wi li ñu bokk ñun ñëpp parce que li ñu bokk ñun ñëpp même bu ko soxlawul parce que xiiful marul te namm ko te liggéeykat la woon mais dafa am ñaar yu am occasion ci wàllu xaalis ou occasion ci wàllu opportunité boo doon laaj autorisation finalement ngay joxe autorisation boo deful ndànk jox sa bopp lu ëpp en bon entendeur parce que jamono ñuy toll ma buuba ñëpp xamoon nañu liggéeykat nga ci sa propre business mais annexe bi ngay def muy yokk gi ngay yokk ci sa ay business bu ma nekkoon sa conseil dama naan la teg ko ci suuf ba keroog ngay wàcc ministre bi nga doon mais bu fekkente ni bi non seulement da nga ko arrêté woo ko mais da nga ko yokk ma buuba projet bi nga am ci wàllu indi fi ay ginaar yi defar ay nen projet bi rëy na projet bi nga am ci wàllu ay ginaar rëy na quantité bi ngay jaay ci ginaar ci Sénégal rëy na suñu yoon nekku ci sa liggéey la waaye dama ne boo demee ba am xemmemte fu yaatal ko mënoon nga bàyyi ba nekkatoo ministre mais mënoo nekk ministre en même temps nga yokk sa ay business parce que xam nga lan moo tax loolu duma ci am ñu ni ci nga parce que ndénkaane li moo tax te dafa am slogan boo leen woote dafa am loo xam ni ci Sénégal mënuñu ko accepter muy formation bi nga xam ni toujours dafay méngoo ak ni occidentaux yi bëggee pour ñu interpréter ko suñu agriculture ak suñu élevage te méngoowul ak suñu ay revenu méngoowul ak suñu ay doole xam nga lu ñu bëgg yonent Yàlla Yuusuf waxoon xafizun alim nekk ci lu sérieux te woon ñépp ni ci compétent parce que fi nekk nii bu ñu toogee ba déwén ñu bëgg a jëggaaniwaat ay xaar ça pose problème alors chaque année même problème boobu la ñu doon am wuti nañu ay xaar Mauritanie wuti nañu ay xaar Sénégal alors que li ñu war a xam mooy Sénégal soxlawul sax 1 million ngi xar at mu nekk ci wàllu tabaski 830 000 moutons la ñu soxla cette année-ci alors 830 000 moutons mënuñoo génn ci Sénégal bi ñu fëggee porte yépp lu dul 580 000 moutons très dangereux moo tax ma njort ni dinañu soppi beneen méthode ci wàllu politique pas di ñu indil ay nag élevage ay xari élevage ay ginaari élevage ay agriculture élevage OGM ak yeneen xeetu gàncax yoo xam ni gënul et compatibleul ak suñu continent du loolu la ñu soxla mais li ñu soxla dëgg tey mooy ko adopté ak suñu ay réalité di jiw suñu aw jiw di dooleel suñu xeetu sàmm suñu race yi ñu am suñu variété yi ñu am mais ak suñu dooley mbay fi mu toll parce que léegi paysan amatul léegi ak nouvelle technologie fi mu yegg chinois yaa ngi defar ay machines yoo xam ni benn fas nga doon takk ak benn machine tey benn moto ngay taal mu am 5 semoirs wala 3 semoirs et pratiquement la muy jar gënut a cher fas ak machine kon jamono ngi dox fexe ba askan wi adopté ak loolu mooy li ëpp solo tey bëgg éliminer complètement
paysanne et dooleel agrobusiness wala élevage business loolu jaatuwul parce que forcément dina am ñu éliminer te njiit du doxale noonu di dooleel élevage ak agriculture du méthode bii nga xam ne tey ci la ñu jaar du doxalin bii nga xam ne tey ci la ñu nekk lii bàyyi xel dundinu nit ñi ëllëg ci wàllu santé ci li ñuy consommer du nii ngeen ko bëgg a defee ni gadd te amul qualité yem may te am qualité ko gën dañu waxante dëgg waaye njort naa ni ci seen programme année prochaine xëy na duñu dem Mauritanie duñu dem Mali parce que li ñu soxla motul million ngi xar te dëgg-dëgg li ñuy woote ci wàllu compétence bu fekkee mënu ci yéen di ngeen indi solution ci loolu